الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ji di jëriñ wala ñàkk jaamu ji di lor lu dul borom bi subhanahu wa ta'ala te di seede ne jaamu jooju amul kenn kuñ ci toppandoo yàlla gërëm ko te nangu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi borom bi subhanahu wa ta'ala moo wax ci téereem bu tedd bi ne moom moo sàkk weer yi ñu nekk 12 moo am ci ñeenti weer yoo xamante ni daf leen jël gënale leen ci weer yépp te mooy ashhurul xurum nag suñ ko waxee ñett yi dañoo toftalantoo benn bi nekk boo xam ne dafa beru te moo di ne zulqaada ak zulhijja ak muharram mooy avant weeru tabaski ak weeru tabaski ci boppam ak weeru tam xarit bii ñu nekk boole ci rajab bi nga xamante ne moo nekk diggante Shaaban mu nekk loo xamante ne ni weer yooyu mooy weeru yàlla gën a fonk ci weer yi lépp loo ko ci defal ci ay jaamu yàlla dafa nekk loo xam ne kuy ful ba pare bàkkaar ji day rëy lool ci loolu ci weer yooyu ba nga xamante ne même xeex ak yooyu yëpp dañ ko tere ci weer yooyu nag suñu xoolee li nga xamante ne ni mooy calendrier yi ñuy jëfandikoo ci àdduna bi tey mën nañ ci wax ne ñaar ñoo ci gën a siiw benn bi mooy comme ni ñu naan 2026 nga xamante dafa aju ci juddu yonent yàlla Isa bu yonent yàlla Isa ba juddoo ba léegi ci ren ci la am 2026 ans moom moo tax ñu jël date boobu datalee ko juddu yonent yàlla Isa ñun jullit ñi nag suñu calendrier mu ngi aju ci gàddaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu jógee Makka dem Medina ci ren ñu ngi nekk ci 1448 ba pare ñu ngi nekk ci shahru muharram nekk ci ñetteel fan bi loolu soo xoolee daanaka mën nañ wax ne lu gën a bëri ci doomu jullit ñi tey mën nañ wax ne calendrier boobu dañ ko sàggane wala toppatoo guñ ko wala xamuñu ko ndax suñu dund ñun ñëpp daanaka soo xoolee calendrier bi mu ngi aju ci li nga xamante ne mooy juddu yenent yàlla Isa te suñu diine yëpp mu ngi aju ci calendrier bi nga xamante ne mooy gàddaay ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna gàddaay na ba am 27 ans calendrier boobu amul ba ci jamono xalifa Omar bun Xattaab moo ko njëkk a créé bi nga xamante ne nii Abu Musa al Ash'ari nekkoon benn ci gouverneur am yi mu yónnee ko woon ab lettre ne santoon ko ci na ko ci defal benn mbir ci rabiul awwal bu lettre bi di yegg si Omar bun Xattaab fekk weeru gàmmu nekk na loo xamante ne weesu na te mu ngi ñëwaat xamul ban la ciy doon ndax ñoom dañ doon date rek ci weer ak ci fan mais duñ ko daawoon date ci at loolu mu junj ko ki nga xamante ne mooy Omar loolu da leen di jural ay problème yu bëree bëri ci loolu la Omar xam ne problème am na mu woo mag saxaaba yi pour ñu waxtaan diisoo xool ana lan la ñuy tànn mu nekk calendrier jullit ñi
am ñi nga xamante ne dañuy joxoñ ne nañ tànn bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo mu ne leen déedéet ndax yonent bi dafa waxoon ne nañ wuute chrétiens yi te chrétiens yi seen calendrier mu ngi aju ci seen juddu yonent nañ xool leneen ñuy wax ba daanu ci li nga xamante ne nii mooy gàddaay mu ne ñoom ñëpp ñu d'accord ne loolu moo gën a rafet ndax boobu la suñu diine am indépendance boobu la suñu diine am espace boobu la suñu diine tàmbale màgg boobu loolu moo tàqale diggante caaxaan ak dëgg ba nga xamante ne ni foofu la lislaam tàmbalee am réewam boo xamante ne ni mu ngi tasaare ab message am ci àdduna bi yëpp ñu daal di d'accord ci li nga xamante ne nii mooy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tey soo doon xool yow mbokk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu gàddaayee jógee Makka dem Medina ak tey mu ngi toll ci 1448 ans yoo xamante ne ni teg na 3 jours loolu nekk loo xamante ne nii lu am solo la si suñu diine dañ ko war a xam beneen bi suñu aji Makka ci loolu la aju suñu weeru koor si loolu la aju li nga xamante ne mooy iddawu suñu jigéen ñi di iddawu ci la aju kon lii nii war nañ ko toppatoo war nañ ko xam ne ñun suñu dundu ñun jullit ñi ci lii la aju benn bi mooy weer bi nga année bi nga xamante ne ni mooy ale gàddaay gi nga xamante ne mooy suñu calendrier boobu mu ngi aju ci doxaliinu weer bi mais bi nga xamante ne ni mooy calendrier chrétien yi mu ngi aju ci li nga xamante ne nii mooy juddu Isa ba pare ñu ngi ko aj ci doxaliinu weer jant bi moo tax chaque instant di nga gis ne ñaari calendrier yi 11 jours dina dox seen diggante année bu nekk mu nekk loo xamante ne daanaka ñeent année yu ne dinañ rawante 1 mois mu nekk loo xamante ne nii lu am solo lii moo aju ci calendrier bi kon lii bépp jullit war nga ko xam te su nekkoon ne ñi nga xamante ne mooy chrétiens yi da ngay dégg ne su nekkoon rek ba 2027 moo bëggoon fenk ci ñun ñëpp dañ koy yëg ci côté bu nekk préparé ko ci côté bu nekk mais ñun suñu calendrier année bu bees dugg si na mais jullit ñu bëri sax yëguñu ne am na année bu bees bu dugg si ci li nga xamante ni mooy seen diine loolu nag dafay laajaat ñu xamaat suñu taxawaay xamaat suñu bopp xamaat suñu diine xam ne suñu diine ci lii la aju weeru koor ci la aju li nga xamante ne mooy aj ci loolu la aju bu ñu d'accordé ci année bi ci lan lañ koy aj ci ban histoire bu gën a réy ci l'islam lañ koy aj moo dina nañ ko aj ci gàddaay gi léegi nag mu des ban mois mooy nekk tàmbalekaay ban mois mooy nekk tàmbalekaay ba ñu déggoone ndax suñu xoolee ponk l'islam yi bu ci mujj mooy aj te ñu ngi aj ci weeru zulhijja mooy weer bu mujj ci aj kon su aj demee ba nga xamante ne jeex na weer bu ci topp nga xamante ne mooy muharram di weeru tamxarit na ci tàmbali mu nekk loo xamante ne nii moom la ñu tànn mu nekk tàmbalekaay année bi ba pare nekk loo xamante ne nii weeru bu yàlla ormal la mu bokk ci ashurul xurum kon suñu xoolee ñun suñu calendrier mu ngi tàmbale ci ashurul xurum nga xamante ni mooy shahrullahi muharram ba pare jeexee encore ci shahr min ashurul xurum nekk shahru zulhijja mu nekk loo xamante ne lu am solo la war nañ ci def taxaw seetlu julli bu nekk xamaat boppam xamaat calendrier xam ne lépp lu aju ci dundam ak ci jaamum yàlla ci lii la aju mu fonk ko xam ko te am na ci loo xamante ne nii ñu ngi koy wax ay yaamul biir mooy fukk fan ak ñett ak ñeent ak juróom ci weer bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne benn saxaaba ne ko man de dama la bëgg maa ngi lay soññi di la dénk weer bu nekk na nga fexe ba woor ci ñetti fan te soo wooree ñetti fan yooyu dañ lay bindal tiyaaba ko woor weer bi yëpp ndax ci l'islam benn tiyaaba amul tiyaaba bu nekk dañ koy ful 10 te soo xoolee weer lu mu gën a bëri ci l'islam mooy 30 jours soo wooree ñetti fan bu nekk daanaka mu ngi représenté li nga xamante ni mooy 10 jours soo ko kiiwee mu nekk 30 jours mu nekk loo xamante ni lu am solo la kon lu jar a toppatoo la ndax jaamu yàlla yu rëy rëy mu ngi ci aju mu nekk loo xamante ne lu am solo la ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii mooy baaxal mooy jubbanti yàlla na yàlla jubal suñu xol ci lépp loo xamante ne nii mbaax la bu ñuy jëriñ fii ci aduna ak bu ñuy jëriñ fee ci àllaaxira yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu ko yàlla defal wa aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibana wa shafi'ana muhammad ibn abdullah alayhi afdalu salati wa atamma taslim mbokk yi ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhanahu wa ta'ala
julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu taxawoon rek ci li nga xamante ni mooy calendrier jullit ñi nekk loo xamante ne lu am solo la si suñu diine gi ñu war ko xam war ko sellu war ko jàpp bu baax a baax toppatoo ko lu ëpp lu ñu toppatoo leneen loo xamante ne ni dañ ko jéggaane moomuñu ko mais lii mooy li nga xamante ne ni moo aju si suñu dat suñu xoolee nag weeru tamxarit di shahrullahi al muharram am ay xew-xew yu bëree bëri yoo xamante ne ni am na ci bokk na ci yenent yàlla Muusa amoon ci victoire bu rëy boo xamante ne nii ci noonam bu rëy boobu nga xamante ne mooy Firawn jour bu mu jógee pour faagaagal leen ba nga xamante ne suñu borom bi subhaanahu wa taala moo santoon Muusa na génne waa banu Israël ñu jóge Égypte dem fi nga xamante ne tey mooy Palestine bu ñu ñëwee ba nga xamante ne nii yegg nañ ci géej ga war a jéggi Firawn ak ñoñom ñëpp daal di leen dab bëggoon leen faagaagal borom bi subhaanahu wa taala daa di wax yi woon Muusa wax ak moom na jël yet ba dóor ko ci géej gi daal di xar ñu nekk ñoo xamante ne dañoo jàll ba jeex takk ñee topp leen ba ci digg bi yàlla santaat géej gi na delluwaat nu mu meloon labal Firawna ak ñi nga xamante ne ni ñoom la àndaloon mu nekk loo xamante ne ay njàngat yu bëree ci am juif yi doon ko woor doon ko sante borom bi subhanahu wa taala ndax jour boobu la leen yàlla xettali seen noon jooju si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee Médine fekk fa juif yi te juif yi lu leen indi Médine histoire la mu nekk loo xamante ne ñoom dañoo xamoon ne dernier yonent bi yàlla war a yónni bu ñu xoolee melokaan dëkk bu mu war a jógee wala bu mu war a gàddaayee ci àdduna bi yëpp bu ñu ko xoolee gis lépp mu ngi ci Médine moo taxoon ñu njëkk Médine pour di ko xaar di yaakaar ne nag benn yonent boobu dina juddoo ci ñoom bokk ci ñoom comme ni yonent yi weesu yi doon amee yàlla def ko mu nekk koo xamante ne nii ci naari la juddoo loolu waral noono bu am diggante naari ak juif yi ba tey jii nii nga xamante ne ay doomu baay lañ ñoom ñaar ñëpp ñu ngi sokkeekoo ci ki nga xamante ni mooy yonent yàlla Ibrahim ñii sokkeekoo ci soxnaam bi nga xamante ne mooy Saarata mooy juif yi ñii sokkeekoo ci ki nga xamante ni mooy soxnaam ci tuddoon Hajara mooy naari mu nekk loo xamante ni histoire la buy dox ba tey jii nii bu ñu ñëwee ba dugg Palestine nag mu am fa ay histoire yu bëri yoo xamante ne am na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee Médine fekk juif yi di ko woor mu laaj leen lu tax ñuy woor jour bi ñu ne ko jour bi de yàlla ci la musalee woon Muusa ci Firawn labal ko moo tax chaque jour su delsee rek dañ koy woor pour sante ko borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen man maa leen gën a yelloo ci Muusa ndax Muusa yonent la ma nekk yonent bi di ko woor di sant saxaaba yi ñu koy woor lii moo nekkoon tamxarit li ñu ko xamee woon mooy woor mais ñu dem ba jamono am histoire boo xamante ni def ci xewaat moo di ne lu aju woon ci Xuseyn bu ñu reyoon Karbala tamxarit nekk loo xamante ni solaat na beneen yére bu bokkut ak bu ñu ko xamee woon mooy woor ko rek mais mu am ay feet yoo xamante ni daf ci am nit ñi wala jullit ñi dem ba xàjjali ko ci ñaari camp ñii di ko dëju mu nekk dëj bu rëy ci ñoom mooy comme chiite yi ñu koy defee nga xamante ni jour bi su dellusee dañuy dem comme Karbala di dóor seen bopp di dagg seen yaram ne lii mooy tax ñu tuub bàkkaar bu ñu defoon ba surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu rey ko loolu nekk loo xamante ne encore ñoom dañ ko jàppee comme dëj mu nekkoon loo xamante ne jamono Yazid bun Muawiya la amee woon mu nekkoon histoire boo xam ne ba muy am nit ñëpp su jotee nit ñëpp di fekkee dëj boobu mu dem ba ci kanam buur bi gis ne lii nii su ko bàyyee dina dem ba nga xamante ne nii dina perte nguuram mbax nit ñëpp dinañ ànd di mbétt lii te moom moo ko defoon wala ay nitama ko def moom tamit mu organiser waat beneen fête boo xamante ne ay bernde ci am mu nekk léegi ñaari camp nga xamante ne jour bi su ñëwee am na ñoo xam ne dañ ciy def bernde ñi nekk ñoo xamante ni dañ koy dëju ba fi mu ne nii soo demee ci monde l'islam jour bi su ñëwee ñii dañ koy dëju ñii ni ci def ay bernde mu nekk loo xamante ni daanaka ñaar yooyu yëpp nekkul loo xamante ne ni sunna la yonent bi bàyyiwu ko mais histoire bu ko fekkee rek indi changement boobu lu amoon avant loolu mooy doon ko woor rek te ku nekk xam na ne feet ci l'islam kenn du ko woor kon loolu day wane ne feet bii nii tam xarit du feet ci feetu julli nii mais ñun ñoo ko soppi événement boo xamante ni dafa mel ni feet ndax feet kenn du ko woor ci l'islam dafa arab mu nekk loo xamante ni il faut ñu xamaat ko xam ne lii mooy histoire bu indi tamxarit ñii di ci togg ay cere di ci def ay bernde ñii def ko ab bëgg mu nekk loo xamante ni war nañ ko seetluwaat ñu indi ci ay xadis yu bëree bëri xadis yu si ñëw yëpp benn wéru ci bu dul boo xamante ne dafa wax ci li nga xamante ne mooy aju ci koor gi
mais lu bokkut ak loolu amul lenn lu ci sax lu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te l'islam suñ ko bëggee xam nu mu sellee ak nu mu setee soo xoolee culture bu ànd ak tamxarit rek da nga xamante ne lii du culture jullit daanaka jour boo xamante ne nii guddi ga góor ak jigéen dañuy jaxasoo góor di sol yére jigéen di sol yére góor ba pare ñuy jàpp li alquran di ko woy di ko fecci da ngay xam ne lii nii du mbiru l'islam mais dafa tukkoo ci ñeneen ñoo xamante ne ni dañ ko takkal ci l'islam kon mu nekk loo xamante ne ni foo ñu xamaat suñu diine wéralaat suñu gëm-gëm xam fu ñuy taxaw xam ne lii nii dafa walliyaan si diine gi mais nekk loo xamante ne am na ci cosaan ga mooy loo xamante ne koor gi la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko woor dinañ la jéggal say bàkkaar yi nga defoon ci année bi mu nekk loo xamante ni moom la ñuy dénk suñu bopp di leen ko dénk di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne ni mooy defar yàlla defar ñu defar suñu diine dellowaan ñu suñu diine delliwaan bu rafet boo xamante ni danañ dellu ci ay ndigalam ak ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yàlla am na ko te mun na ko yàlla ñu ko yàlla defar ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir sénégalais yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71